باب المزارعة بنت بوكن باي بوكن باي موم من أمتي أي أنم مجيكي بيغا خاني يوم موم ليو فرال دي تدرب مزارعة يمت أربعة نيانت من شرائط المزارعة أي شرط بوكن باي أربعة نيانت موي تساوي البيرين yamuk ñaari jiwu ki di gene ak lu ki di gene nañu yam wal khaltu ak jaxasiko khaltu jaxase ñaari jiwu boole ko ndax mu mëna nekk benn tool amma bu fekkee kii dafa ji li mu lii jiwoom fii dig wane nii kii door a ji fii dig wane nii kooku tool ba ku ci ne sa tool rek ngay moom waaye loolu duñ ko mën a def te yoon bàyyi leen ñu di ko def atel mousara fokk waa nag ñu boole jiwoom ñuy dem waq su ko defee léegi nag ñoom mën nañoo bokk suuf si moom bokk moom jiw yi bokk liggéey loolu mën na am mën na am itam du noonu kenn dafa moom lii kee moom laa kii moom jiw kee mën a liggéey wala kee moom suuf mu wax yiy dagam ci loolu mu ne waqaabil na nga tollaleeg al arda suuf lu fu kenn war mën na jàkkaarloo ci côté ka ca des bi xayril bajri ci lu dul jiw waaye jiw wi moom yoon na wuru ngar muqaabala koog suuf maanaam ñaar ñu dugg liggéey kii jiw wi la moom kii tool bi rek la moom te lu ñu ñor la bokk loolu la yoon moom na nguur waaye lu dul loolu dagan na kii mën na moom jiw kii moom doolay liggéey ñu bokk moom seen tool wala leneen waqaabil na nga jàkkaarleel al arda suuf bi xayril bajri kon mën na jàkkaarloo moom suuf bu ko kenn yoree mën na toloo ñaqu ka ca des dégg nga mën na am itam ñu moom seen jiw moom seen ñaq moom seen tool wala ولا بممنوع ولا بممنوع لأرض تكري من ولا تكري دون لياس الأرض سوف بممنوع تلوي تري ما لدغا ملمون لولو دون كل تول لولو تسارتي تهمي دغا كون nañu luyee tool bi luyaas bu dagan alal ju dagane moom ñu luyee ko ko wa fi lfasaadi bu dee ci yàqu mbay dafa am in takaafa al amal yàqu pas-pas in takaafa a su fekkee dafa tolloonte al amalu liggéey fashrakhuma boole leen ko boole leen ñoom ñaar fi zari ca mbay ma wardut nga delloo ma fadala la des su fekkee ni seeni jëf ci mbay mi ñoo tolloo nee na su ci fasaad amee dégg nga te seeni liggéey ñoo tolloo mu ni fashrakhuma fi zari na nga leen boole fasaadi aqdi shirkati lmousara li faqdi chartin min shuruti sihatiha aw wujudi mana intikafa alamalu ay in kana amalu shirikaini mutakafi an kama ida kana alardu min ahadihima walbadru min alakhir فالشركة فاسدة لمقابلة البذر بنود الدرع جزءا من الأرض وهو ممنوع فإن وقع وزرع بالفعل فاشركهما في الزرع فإنهما يكونان شريكين في الزرع واردد ما فضل ويتردان فيما فضل وهو البذر وأجرته
صاحب البذل لصاحبه، فيعطي صاحب البذل لصاحب الأرض نصف أجر أرضه، ويعطي صاحب الأرض لصاحب البذل قدر نصف بذله من مكيل سر. صفة كان فساد دفع عن 90 بس فس بابن يرسار تيني واخد دفع أمر نشرت صفة كيس دف دي أك لقي بي سيد لقي مويم نخلي كون لنك فشريك هماني لنك بولي سيد لنك فزاري سو أبان سو أبان تأمي ورد دولون ما فضل لدس صفة كيكي لن دف جن والو قيمي لمرون مدف كون نكو دولو جن والو بشدس وعامل اجل لجي والثاني كنار الكب بوكل قد رفع جوخ مالا ألل كوكو صفة كيكي فيتي لجي بكامك ألل لدين دي جوخي كون كب لولو مسارة اجل دونوخ جننا أتن كون فد كون قد الزرع بينكم للعامل كده المهم ويعطي داي جوخه من دفع اك جوخه وين لا جوخه وين تي علال دنج كوكاي دلو سو فكي كي دفي فكي لغي بي كي ديكو جوخ خالص كوكو اجرالا اجارال كوكو دوتو مزارا كوكو باب الوكاله وكل ما جاز له انه ان يفعل lepp lu dagan nit def ko bi nafsihi ci bopam yon may koko yajuz lahu an yakila dagan na mu fetele ko kenen defal koko fi kulli fi'lin ci bop def yo xane qabil an niyabati di nangur ku ci remplace morom wote julli li ñu koor ken mu ñu ci remplacer sa morom dede ci lolu dagan na nit def ko bopam mo war sax waye nak munusu ci remplacer ba taxna koku wakala munu ci am kay jullil ma kay waral ma munul am way kay feeli ma sama bor bi kay dafa ni man ngam lolu man na am non la ni kullu ma lepp lo xani jaza lahu dagan na ñeul mu kallaf ay nafa la mu def ko binafsi ci bop yu jesu ay wakila dagan na mu wakil ci kenen fi kullu fi'lin qabil an-niyama ci bop jog bu ñu man bu nangu ku ci remplacer sama ron nak nga xani julle koor mom ak yoyu kay kal bay'i ni ki jaay dagan na defal ko bopam kon man na ca wut ko ko ram wal iqrar sahl ci fu ñuy wedente ay aq man nga dikal sa bop iqrar waaw li mu wax deug la non la ñu dige man nga yoni kenen nit mu wakil la so wakil dem iqrar al wal kitabati ak kitab ci sa dem wal hajj ak at ajib man nako بس نكو دف لو نان رام بلاصه تي نيت واي نك ولا يسقط حد فرض من حج عنه ها كون ادلي بو تخ اكو اجي شري ام اجي يرنا دف جي يول دو دغ داغا انيت يولو انفاق يا نيني واي اجي كون يرنا واي مانا لمي مانا نك تخ سا اجي فرط واتي لو ديت والخصام akulu layo ak man nañ ci wut ko waram place wal hawala hawala ci alal man nañ wut ko ci ko la ci ram place wal fasx ak fir yaay mi ni fir wa shaf'atu ak shaf'a man nga ko defal sa bop ci keur bu ñu jaay shaq shaba wala nga wakil ko nit wal iqalatu ak xat ci lo jëndo man nañ ko defal sa bop nit man na ci ram place ni wa kawnuhu نيكم مؤتمن دكون يولي بلا يمين تلو باليمين وكيل من بينك كون يولي تلو يكو وكيل بلا يمين مصدق مصدق كون يدقل لو في رد عرض تدل لو سنالا مرسل جهنا أو سمن ولا جهنا لنجد باب الإقرار إقرار من صفان إنكار تلو دون جيانتي
nit mën na ci def iqrar te mooy nangu li mu kon moo nekk man wax na dëgg loolaa ne wala inkaar li mu woote nekkul wa saxawir na iqraaru rachidin iqraar ci koo xam ne rachid la bu safee kooku iqraaram woon nangu na ko kulle fa goo xam ne nekk na mukallaf wa wasfu kurri te nelaw nelaw force walxajri ak baari yiir ba du nangoo soppaliku yow yaari si fa intafa anhu dàqu na ci moom koo xam ne kenn mënatu ko force kenn mënatu ko xaar kooku mooy mën a def iqraar waaye koo xam ne kii dañ koy defal du sañ bañ dañ koy wóor ci alal kooku da dem di defi iqraar wariqu naa suñu jaam yuqbalu dinañu nangu iqraaram iqraaruhu fi xayri maalin ci lu dul alal amaa bu ne ah wax dëgg day moo ko def loola lan na ah dafa jam jaami jaambur wala dafa fab kii amaa bu dee alal nag duñ ko nangu ndax mën na am tappale dugg ci yoo xam ne alalu sangam la bëgg a jox keneen moo tax bu fekki alalam dañuy yor ñu dikk fu ñuy àttee nii diw de dama koo yoraloon ab million loolu duñu ko nangu ndax moom alal ci xam ne ne mu ko xaqiqatam sanga na ko moom kon duñu nangu iqraaram ci lu dul bëñ na wal xurru gor nag aw waloo su kendiku nañu fiixi ci moom bu dee mukallaf la ànd ak rushdam moom iqraaram mën na ne baabu listilxaq listilxaq yéeglu ni ki ku doom ju waaye ni man maa ko jur sama dooma walil abi ñeel na bàyyi istilxaq majhulin nasab mu jokk ci askanam lu ñu wolof di ko firee yéeglu ku ñu xamul ku ñu réere askanam gone gu ñu xamul ku ko juróon ak góor mën na dikk yoon may na ko mu taxaw ni kii man sama dooma yoon dana ko ko nangu ndax noonu nag ñu dañu leen di dëggal ci seeni askan walaw kabiran donte kooka jekki na bay mag kenn mustaxam ku ko jur bu gone mu kallaf la benn góor dikk te xam ngeen ko jur ni kii kat sama dooma iqraaram ga maanaa istilxaqam ga day wër te kon lan gannaaw gi su dee kookee dal koy mën a doon aw bi mawtin wala xadda aw di xadda ba wala dem na bi mawtin ci dee nit ki dund na ba dee xamuñu woon kuy bàyyam gannaawam nit dikk ni kooku moo ko juróon nee na loolu danañu ko nangu te duñu ko nangoo àttee dana ca dox waqarut wafrut dogalal lahu ñuul ko al irs danu irsa inib nun su fekkee doom bu góor asabahu dañ ko donn ci asab nga dogal ko danu dañ na subaay bi dee kooka dikk doom waaye ñu ne ndem am na doom ju koy taasib doom ju góor anda sama diw moo ko juróom nga dee bawoo benn doom bu góor alal ja lépp sa kàddu googu tax ñu jox ko diw moo na lépp xam loolu nag lay ban waaye wasu dogalal lafa ñeel mustalxaq ba al irsa benn ci mustalxaq bi ñu ñun su fekkee doom bu góor asabahu asaba na ko am na doom bu góor nga xam ne bu doon moom doomit mën na ko doon ah kon kooku bu dikkee dana bu dee doom bu góor dana ñu ko nangu istilxaqam ñu seddoo alal ja su dee bu jigéen it ñu jox ko ca dana doom bu jigéen ba ànd ak doom bu góor wa ayyana mën na ràññee al qaafatu qaafa mooy xamkati deret yi nga xam ne bu ñu arab amul na qaafa mufradan qaif lañ koy wax ñi nga xam ne mën nañoo xool ci xam deret ak xam melo ba ñu kii kee ko jur kooku da dana dem ba yoon mën koo saxal mu ngi ne wa ayyana ràññee na al qaafatu qaafa te mu ñu ñu xam deret di ci xam kuy jur taf lan gone mustabih bu lënt bu dee gone bu lënt la bu ñu xamul boo xam ne ay gone masalan dañoo lëntu fu mel ne dispensaire
اي اي جيجين جورفا سي اك لندن بوت سيت كين خاماتول سدوم لولو جيجين ني دا ما لين دال سي اوبيتال يي دي ان مو ويرو تولين كو سي دومي كيكا كوكو دا ني يتقاف دا ني نان ا دي كار دي نون داي كو بوندو خام قيافا لا ني مانا بو ني جاك غوني من ني ني خام ني كي نكو دور مام لا نيرو خام نير دال بو وورو وور ñu xamé ko ni Rabi'a damanuha garantin denkan qad saqata waccina anil wadi'i walis aji denkani mu nga denkani ba nit yor ko koku mana waccina walis ko mo ko du denk ki du ko gañ di ko fay waaw damanu ha garantin qad wasaqata watna anil wadi'i mana walis ki ni denk ki ko ni xasse denk dara dotu ni la ni buréré dem ne fay li annaha ndax mom amanatun ndenka la mana lu yéni ni wada'a amanala nit nak do ci mel bolé yéni ko jeng ko wala sharatu bint sharti ni ko إلا بأسباب العدام دول أي سبب منا يخوت سين دقنت من نتخ كلو وقع نكسو في كوني دفع أم مومس موم أيج تعدين بالجلجة منه كما يمكن دونك على ها تندين كان لولنا سوف كان مني دونكون خمني من الجلجة تكلمي كدونكون لتدف يقتل ولا أثر بالله ngoba damon ba dakoy dakoy fay ta adiyan nunu alayha ma tada dako ba ngoba wala waqa laha wala mu tokhal ko bi geyri naqal misliha ci lidul lañ wara tokhale lu mel ni mom ci la defo ba ani manam ni bes la ni ko denko ni don bëggoon ko déplacer préparer ko ni bes ni ni ko wara mëna rendal ah lo xani tay ñent ponk la la ci wara japp nga dem yaake ngeen ko japp le ni bëgg ko tokhale kon yow tokhaloko naqal misliha su ca toj amee wala leneen masalan bu boobaa damoon ba yow nañ ko dénkoon yaa koy gi aw mawdi al idaai wala barabu dénke ba dànn haa réeral na ko saawan ci ju dañuy dikki di ko jël si ñoo noon damaa denc naa ko waaye damaa xamatul barab bi mu ko dencoon loolu kat moom du tee garante danga ko fay kon aw zannaha milkan lahu قبل الأطم ولا دفعون دون ياكو مون دون جابو نسا على البطلة جماع وغنك لدورة بني ياكو بيا غلنك لدور دي وفات لكم من في جامر لون دون فك لو يعني دفعون سمونا سمونا البطلة لولو مان بيش في علمية لولو دوتو دون دي غارانتي أو دفع أهالي غيره wala mom moko jagn ko dum mom denkat ko kenen bila sabab ci lu dum sabab wa su fe ko ni fini la ko fini am ci lu meuna denk denkan lolu dafa bessé assir dafa bessé assiré nga denk ak sax benen bok xarit bo xamne non denk ko ay magati non assiré na lolu moy sabab yi denk ko ko doyo ja ané fofa lolu du la andil garanti waye nak bu do bila sabab nga dem di ko dénkaat keneen ci lu du bon sabab kooku gënu laa ñun place gënu laa def dara loolu nag day tax garanteem war la illa bi ka zawjati lu dul lu mel ni sa jabar jabaram la ko dénk aw xoofa darar wala ragal lor ci lu ñu dénk muy waraloon nga di ko dénk keneen loolu moom kon doo ko garanti aw xaadimin wala ñu dénk ko xaadimin fëggam bi yaataaduha aada woone ñu di ko dénk lu mel noonu kon it doo ko garanti ca la mu ndoor ca aybe aw min safarin wala tukki boo tukki
motax kat nga denk ko keneen yoy bu ci amé dal ken du ko meuna japp ci agante bu ñu lay faylo wa sadqa al muda da na ñu deggal tañu denkon an qad radda ni demo won nako da na ñu ko ci deggal wa sadqa al muda أن قد ردى إلا بإشهاد لقبض قصد بلن يدقل الموضع كي يدنكون مواتين أن قد ردى دلو ون لنكو دنك كوكا نكو جتا قلت لنكو دلو ون مالكونا نعم دلو نكو دقل إلا بإشهاد لبن دفع أندو نك سيادة بلنكو كو دنك دفع نمو دلو سيادة من نمو دنك دوسن على الجل لولو بيشا أني moom wootal ni man delloo woon naa la ko te ànd nag seede nag duñ ko ci mën dëggal bu fekkee waaji duñ ko ko dénk wutul seede bu ko nee delloo naa la ko rek yoon dëggal ko ndaxte dénk nit nasaanu sonn saanu xaal dafa ni wóolu naa ko ndaxte ku wóoloo di ko nit doo ko dee illaa bi ishaadin li xab dinu dul fab gan ko fab dafa àndoo nag seedeel kon duñu la ca mën dëggal قصدن في الجملة وصدقوه بدل منكو في الضياع تسانك والتلف وأو كي دنك سنو والدل ومالك خنا دفن من بي دفع سانك دفع يقود دنكو ساتش دي بعد فلك دفع كلك أمان في يوم دنكو تبدل نخل دنك جرك أمين لك ظاهر كون سنو والدل ومالك خنا دفع مكورك دنكو في ساتش مباع التلف وغر ما دون فيلو المفهوم من المتهم كل تونان كل يونان وكمين دنكو فيلو إلا أن حلف لدول سجلين بوالج من دنكو دنكو دنا جنات ولدك غارنك وكو دنكو فيلو أن بري بفهم من الجين بولد دنك جين فبولد دنكو دنك يوير بو أندي kon moom seedesu wane ni moo ko def na nga neki moom nga nag moo ma la tax ma di ko ko gàllati al aariya abut man man bila xajrin fa xukmu al aariya man doobatun fi milkin aw fi aariya kon xukmu al aariya ti atab ab man doobatun mooy li ñu sopp la ndax maaruf la man jumlatil maaruf ndax abdul abal dara ñu liggéey ca delloo la ndim man la kon atteen ñu ca doon cosaan mooy man doo waaye man man bilaa xajrin ñu jóge ci koo xam ne kenn wóoru ko amaa xale boo xam ne bii moom dafa am kilifa goo xam ne moo koy teel a tasarruful maali kooku mënatu la abi mu fii mulkin ci moonaal li nga ab la danga koo moom sopp nañ ko aw fii aariyatin wala loo xam ne sax danga koo abboon dellu able aat ko ci loo xam ne du soppi ko du yàqu kooku ba tey sopp nañu ko nit mën na la abal dara abal naa la saret bii nga saf ci sa barigo bi yóbbu ko nga dem abalaat ko sa mbokk boo xam ne ñu saf ci saf barigo moom yóbbu ko kon aariya la war du teel ñu sopp nga abal ko ko loolu maaroof la waaye kum koy abal nag liman lahu ahliyatun anil muaari koo xam ne ñaan na ko yal ak ahliya ca la ñuy able waaw looloo tam mooy di waaye lu mel ni ki tey kaamilu alquran nga amal ko sàmm boo xam ne xamul luy liifa ki baa kon kan ko abal laysa lahu ahliyatu loolu waaye bu fekkee kan ko abal am na ahliyaam kooku loolu day dal di doon lu dagan te kon day dindi ak banoon bi seexatin ànd ak kàddu day am waxin yi ko mën a déglee ni ki aartuka wala yooyu ah moom la ni kamashafin ni ki téere alquran boo abal lil qaari ngeen ko aadawoo jàng jaadu na waaye soo ko abalee umu boo xam ne xamul sax ni ñuy jàppetee bu tey sart la ca nafu jëriñoo ga ngay jëriñu fiihaa ca aariya ba mën a am ma baqaayil aariya ànd ak desub lañu doon àbb na fan ci jëriñ maanaam
نفكت من كو جرينيو تجن جدس فا واي أبال مسيحان يمالك لولا سوكولاك جن جدس لدك تيت من كو جرينيو لنين فك جرينيو نفع مباعا مباحا يجرين لو خاني لو دادن لا واي بجي جيمي لا لوات الجارية أب جبير جامر پر جتنو لولو حرام koku donte menes ni ko jeri ñoo waye nafu ko dum baax koku kan am du jëm fofu dama ñu ha garante lañu abun fi ma yagabu ci lo xamne menes ni ko lakwale kenn bu ko gis lolu xad waja bo war ko xamne li nga soxla won ba dem diko abbi ni man lakalati kenn do ko gis te ya soxla won abbi ko koku garante am day sax ni rewul ak ñu ne den kon malam taqum fi sax baynatun sidi suur ala al atbi ni wax na deug sédé na ñu jëyé ji ta dal mi mu yaqku arku amna waaw loolu kon moy dindi daman bob wajaisun an yaf'al al ma'zuna fi fi'lihi aw mithluhu aw duna kifa abbu ñu abal ko jaisun lu dagan la ci mom an yaf'al al ma'zuna mu def lañ ko mayon digalal def ko ci في فعله شي جفم او مثله ولا ليمم ليمم موم دي لولا واي نيام او ما دون ولا لكما ديغا دو سارتو جامر بور سيف شي نيار نيت بريغو داغان نا مي بريغوي تي غاد يوسف كو تي ولا ليمم موم مي لنين لو خاني ديسا يي بريغو لا امي تي ندول تي مومن أو مثله ولا ليام النوم لا أخمن أن أمين ما يندقل ما يبرقل ولا ليام النوم نكي برقل لنين ليام النوم تلو دول دول بخير ولا ما دون لكم مانك نار برقل لن لوخون غفف كسر برقل وإن يرد سخي سرة تعديا أجل قتش لنغا خان من لمت أبون بلا عطبين تلو دول ألكوك لن أبون jalgati na nan fiñ ko non yon lo ko way yakku dafa ñu won ñaar bërgu la sef net wala tuwaan la jëm jall kessa ñu kon te te yakku ci kon kira u mazabe lu ya su la yokku ci lañ ko mayon digal xat waju ba lay war kon bi dem musafa ba la yok dañu ndabal mo sef ci ba tuwaan ñu dem ci ba kess kon kat liyasu la tamle tawana kess war nako jox ma ngi sof ci ñaari bari go dem sof ci ñet kon liyasu ben bari go bu ci kep ko ko war nako ndax lolu ken may ko ko won in ba'asu wata al malik kin non niko anno niki jeflante gi kira un liyas lo won man dina la koy jox dama la koy luyo wa qala za ariya ken ko dede dama ko abul ndu ko dede ni ko luyo kon aw ankara wala mu yaddi complete kon fil qawl wax ba ni deglu lil maliki yama kimam kon kimam bu fekke sede amut kimam la won deglu sunu man dama ablo dama luyo ah ni ko so way fe lu ya sa lakin wa na yakhlu fu degi ndem ke da kon dama abul man ñu ko ñëw dama ñu ko lé man waxal na ak priorité waye nak ñu dama ñu ko gënné in lam yakun su fekke ne ko di yani fu wara doon koy jomlu an misli hada wal islaman non su fekke doon na ko xamni lu ñu ñu jaadul sax ñu di ca fenn dañu di ko gënlo ci kilifa bu mag ci yu dama ñu dana kon kenn du ko gënlo de babul qas wayat man dana warlu al ghasibuku nangu ala li jamur ghasb dal ci ñu gën nangu ci nana wax wala fi nangu moy akhdhul mal qahran dal ala li jamur ci nut ko ci koku ak nangu la wara firi ama fukk nit diko wala di firé fukk dal ñu doon ci sama moy ci fuk ku fa dañ ko def da nga fekk lo mo ñun way yor ko ndari ko andu mu bañ ñu ko ci fuk bu fekkon baat fukk la ñu firi manana bu ñu bëgg ghasb firi ñu fukk ndax fekk moy ciefet rek
waye ras bi kon moy nangu ala li jambur bu boni do dafa nangu ala li dim ken bu defé ni bu koka dafa ciobari wu jox ko nangu moy akhdul mal qahran lu haram la wad mun day war lu al ghasib kun nangu ala li jambur bi ni doji ci lu war bi nafsi listila'i cha jëm nangu ga bam ko fami nangu rek la garantie da war ko bam ko jëlé mu dugg ci loxom rek la ko garantie ga war ñu bala ko war mu garantie ko mato nangam xew ci ak nangam ci listila ga ana bu yëf ga bamu amé rek ci lu